di ziar suñu mbokk taalibe yi ñu fi fekk nga xamante ne daanaka ñooy suñuy wéjur di suñu lépp ci kër gi di ziar suñu mbokk taalibe yi ñu bokk liggéey bi di ziar suñu yaakaar tey ëllëg Seydina Alioune Fall di sant mbokk taalibe yi yëpp ci taxawaay bi liggéey bi day soxna si liggéey la boo xam ne rek Cheikh Ibrahima na ma dimbali ndax ku xool lii xam ne julli ak woor moo ko gën a yomb waaye lii dafa nekk loo xamante ne nii li maam Cheikh Ibrahima Fall di wax naan ku yàlla na ta fay du la liggéeyloo mooy liggéey bi liggéey la boo xam ne it nag kenn ku ci nekk si jamono bi ñu nekk nii maanaam nañ daan xoole ab Baye Fall démb ak ni ñuy xoolee Baye Fall tey bokkul ndax Baye Fall bu njëkkoon dafa am gis-gis bu ñu amoon ci moom tey ñu am gis-gis bu ñu am ci Baye Fall à travers plateau télévision yi à travers le média ñun ñëpp tey maase nañ ci gis maanaam taxawaay bi Baye Fall am tey sur le niveau mondial loolu nag li koy wane mooy Cheikh Ibra liggéeyam bu yàlla nangu rek la ab liggéeyam la yàlla suñu borom nangu ndax liggéeyam bi mu doon liggéey lii yëpp tey séntu ko ci woon waaye jëf bi yàlla suñu borom nangu rek moo indi lii kër gii nag bokk ci kër yi nga xamante ne nii ay buntu la ci kër maam Cheikh Ibra di buntu kër sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate nga xamante ne ni mooy ñetteel bi doom ci maam Cheikh Ibra fii nag doon këru jëf ndax kër gi kat daayira yëpp yi fiy daje sëñ bi daayira bu ci nekk jëf jël la tudde waaw te li ci sëñ bi jublu nag du dara lu dul kenn ku ci nekk rek am yéene yi nga jëf waaw loolu daal moo doon taxawaayu ndogo yi wax dëgg fa yàlla émotion dafay tax liñ bëgg yéene liñ am yéene yi wax yëpp sax duñ ko mën a wax ndax maanaam yëg-yëg la daal ndax kenn ku ci nekk ci ñun Baye Fall yi kenn ku ci nekk ñun xamuñu jamono ju metti xamuñu corona xamuñu crise mondiale xamuñu dara ñun li ñu xam mooy li sëriñ bi bëgg ñun li ñu xam rek mooy lii sëriñ bi bëgg nag bu ko sëñ bi bëggee nag moom na xam ne dina ko am waaw ndax ñun bëgg-bëggu sëñ bi rek la ñuy dàkk ñu leneen bëgguñu dara lu bëgg-bëggu sëñ bi rek waaw. waaw dëgg la asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu di jiital nuyoo bi sëriñ Mouhamadou Mantaxa di ko ñaan mu yàgg fi te wér di ñaan sëñ Cheikh Jëmb Fall mi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall ba mu diina mu yàgg fi te wér di siyaare sëñ Abdou Roqaya xalifa sëñ Mor Talla di ko ñaanal mu yàgg fi te wér di ñaan bu baax a baax Cheikh Abdou Assis Fall yàlla dolli ay leeram ca barsàq ak njaboot gi mu fi bàyyi di ñaanal sëñ Mor Talla Yacine Fall borom kër gi sunu borom dolli koy leer ca barsàq te barkeel njaboot gi mu fi bàyyi di sant sëñ Bada bu baax ak ay rakam di ko ñaanal doxinu ndog wi de moom comme ni ko mag ñi daan defee rek ndax soxna Fat Sey mi mooy jëwriñ ji man maa ko nekkal ci waañu yaa dee ca mbay nekkal ko fa nag nekk ci ndigalam mu àndoon ko soxna Ami Njaay mi nga xam ne moo wajuru sëñ Bada nekkoon fi ak njaboot gi siinu doxin nag mooy def ndigal bàyyi ay tere daa am noo xam ne moom la ñuy doxee ci biir waañ wi ay barsa lañ leen di jox duñ xëccoo duñ xuloo duñu tuur duñ yàq ku ci nekk la nga war a def bu jotee dañ lay jox baks ba ca ne
nga def ko boo ko defee ba noppi da nga delloo baax si ba ñëw toog amul xëccoo amul werante am nañ yar am nañ teggin te li leen war ci yoon wi ñi ngi fi ñi ngi ci bu baax a baax a baax a baax sant nañ leen bu baax gërëm leen bu baax ndax yoonu Cheikh Ibrahima moom tànke kanam rek la am amul tànke ginnaaw te sëñ Bada mi nga xam ne moo jiite liggéey bi dafa yokk wàññiwut moo rakk yi mu ko bokkal sëñ Bas Fall mi ak sëñ Fall ak bàyyi si ñoom ak sëñ Modou Ablaye ñoom ñëpp dañoo topp ci sëñ bi lu sëñ bi ne noona la xuloo amu fi werante amu fi jëfi ndigal rek moo nekk ci kër gi ak taalibe yi jëwriñ Aroona mi moo nekk Dakar ànd ak njabootu waa Dakar gi yëpp ñëw bu bis bi jotee ñëpp daal ñu ngi leen sant di leen gërëm te xam ne moom yoon wi nii la rek ndax ca kanam rek ndax ñun ba ñuy ànd soxna Amy Ndiaye ceeb la ñuy togg ba yàgg ñuy togg macaron ba tey ji ñuy misi ay xar kon yoon wi tànki kanam la am dañuy sant bu baax di ñaan di gërëm waaw yéen nag lii ngeen jël si lu am solo la yàlla na leen fi sa borom yàggal guddal seeni fan soxna Fatou Seye nag nee na mi ngi sant njabootu kër gi di sant sëñ Bada ndax nee na gisatul waajuram ba waaye fam tegoon waajuram la ko teg njaboot gi ci kër gi di jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi di jaamu yàlla la leen war ña nga ca danañ togg ba mu doy di ko jox fuñ ko war a teg te tegoon fa seen goro nee na teg nañ ko fi ndax moom moo nekk ci kër gi tey di seen goro sant na bu baax ñaan na bu baax ak njabootu kër gi daal moom macha allah. la